suma boss bu baax Pa Diop mom wolof la dana len wax ci wolof ba ngeen contane Pa Diop bismillah ci boy ram ci domi Lamine Sylla c'est gay acha Pa Diop ok ok assalamu alaykum wa rahmatullah ok ni ngeen nuyu suñu papa Lamine Sylla di nuyu digeen yi and ak mom ñepp yaay compin pende boy waxna ma ci subane comme tienen Lamine Sylla baye gis ngeen adja mama sonko biñu demé kërëm len dal te sonal na ci ñun trop ñom tam dañ ko bëgg tié mu nekk seen yaay waaw hé lool baxna tacc len lool way tacc len lool ko bu moy adja mama sonko ok su lool passé ñuy jërëjëfal Lamine Sylla liggéey bi nga xamné mu ko liggéeyal judi man dé ma ngi won NPP Lamine Sylla moma jël isima ndéssan tacc len lool way té amna yeneen nit yu xamné suñu dem ñoobé déma waxtaan na ak ñom ñom itam ñu na suñu démé dé ci programme bi dañ bëgg def lu ñaan wax joggé ci benen parti ñeu fekk ci yéne té suñu ñëwé ci di am contane lool suñu bay bi tok guddii ak bëccëk ak chairman Mangour Boy ñom ëndaluñ fananaluñ sétuñ wax neen li ci parti bi di daw guddii ak bëccëk té luñ bëgg nak moy pour ñu léral bopi olof yi né suñ baye Ousseynou Dabo ñaari jawram yëpp olof leen aljana sukay naka olof la rohim malik lo olof la dé nga kon parti bi du parti bi xamné dañu wone parti xéet la parti askan Gambia yëpp la té suñuy wax suñ digënté ak yalla bi Gambia di ku wax ñu jappa tej kuñ wax ñu jappa ray UDP rek ñoo jël seen bakkan tek ne Gambia di neen am seen boppa kana tayla neex legi ku nekk ne man ci parti bi la parti bala way UDP rek ñoo jël seen bakkan ñu ne Gambia am seen boppa still now tank yoyu mo tax Alhaji Lamine Sylla joge ko America pass ñew be Gambia jowatam yep nga America way mu ne na Gambia tam nekk ci dundin bu neex kon ñu koy jërëjëfal ci lool ok jërëjëf wax bi rafet na torop comme ça nu ngeen ko xamé rek suñ bay bu baax lu wax ni non la fa tajo so dekk bi yeb legi nangou neen lolou say sen wax bi la rek di wax ne pati sosé la pati li la lol amout comme ça suñ bay nu ko waxé ni legi Gambia yeb xam nañ lolou so dañ wo bokka rek ñi liggéey rewmo liggéey bi mom ñepp ko bokka té Gambia ñepp ko buga ñepp ko mom waaw so si kalama bobu ku wara wax tamit xawma chairman mo wara ñew tamit mu wax si kaddu bala suma boss mom tamit mu commencé wax moy Pa Diop parce que man suma olof setut nonu waaw mo mën na waaw ok tiaw tenda boy tenda tenda boy waaw kon na ben jigen wax waaw assalamu alaykum ma ngi nuyu mbolam yep di nuyu Seigne Baye Lamine Sylla di ka wonne contane nen trop ñin wa boy ram contane nen trop sakanta ma boy ram bokk karat fans club contane nen dal tay dal ni contane mo nuñ tay wax sax buma geso dal ma ñew ma gis gaay ci kër gi dama contane ba xamatuma luma def because nga tak nit ci bay rek mu olo programme def lu ñepp di ciow Gambia yépp ñi ngi wax suñu programme mu def lu xamné ni kenn mënu ko kay fay ñi ngi kay sante di kay gëreum lool nak mu xeb lool non mi ne dama ñew bo boy ra ma ñew sét ci suma doom ñi ngi contane bu baax te ñi wax né sa compine bi di wul li rek amna ñeneen ñu dess ginnaw ndé tay samedi la ñi ñi ngi dem luma jaay gerté ñi ñi ngi singenti yi xew yi dafa bari waaw tay xew yi ñi ngi ci dëkk bi ñi dem neen luma jaay gerté ñi ngi wone ne sa compil bi ëpp na ñi dem na ci sisti saving people ñoo nekk doomi compil ci leen ni waaw contane neen trop da ñoo bu nga ñew fi contane neen ci trop te ñi ngi wax wa UDP bo boy ram boko xelat on da rek passel UDP leen te ñi ngi wax ne bis bu señ mam Ousseynou Dabo gagné ñi ngi kay ñaan ñi wa boy ram jigéni boy ram sonna neen trop dañ dé rot wëga wëga ba señ loxoy di metti té du lool passé gis ngeen boy ram nu mel dëkk bi reyna lool iriya bi tout boy ram mo nekk fi ni dëkk bu mag si dëkk olaf fi ni amuñ courant señ yoon bi gis ngeen nu mel yoon bi baxut pour do nekk jigéni biit sa nga wara dem birkama nga wosil bala nga agé ci l'hôpital bi séré li dañ lay daj daj daj
dang day am dom ci yoon bi ñaaral sa dom gaño lool yépp jafé jafé yoon la tay boy ram fi du nekul lool sa warone de am l'hôpital ci dëkk bi liñ amon l'hôpital ci dëkk bi ciono bo yépp da fay wañé way ñaaral da nga gis jigéni bi mu dem ba ci yoon bi am fi dom ben mom mu ñak ba kanam ba xalé bi ñak ba kanam lool yépp mu ci problème yoon amuñ moto amuñ dara sérab yi leen dé tak yi dañ ko ñi ñi ñaan señ mam né er bu mu gagné mu génné nit ñi ci toono yool ndé sonna né torop légui da nga gis jigen ñi ombu duñ démé ba ci l'hôpital pour ñi am fa garab sa dafa nék problème dañ leen dé wax né ñi bindal leen kay dem leen pharmacie ngeen jënd garab légui ku né ngeej la nga lék est ce que da nga jënd garab pour sa jabar mu naan légi ben garab amatul ci l'hôpital mbolam ñun day ko dañ dé dem jënd garab ci l'hôpital da du lol passé ndox suñ problème la amuñ ndox marché bi ñi jaay gerte sa légui mbir kaan ba nga dé dem nga jaay fo sa gerte bi boy ra amuñ ben marché da dëkk bi mu nga develop légui develop bo xamné ni warone ndi am marché légui amuñ marché liñ soxla dal dañu dem ba mbir kaan ba ñaaral da nga ñew nga wara togg añ nga wara dem mbir kaan ba bala nga ñewé fekk time dem na nga ñew nga wara taxal sa añ bi lool yépp choona la xam nga biñ amone marché fi boy ram lool da fay nekk ci li bu baax ligé wax na ci mbay la ni la contane nen torop tay mom dañ contane ak contane ba xamuñ liñ kay wax sa ñu ka jaajeufal ci ñew bu ñu sét ci ni ñi ngi contane bu baax jeul ngeen jëf way waaw jere jëf soona ci sa wax bi rafet na torop seen bay mo ngi toot degg na ñu ngeen wax mom tamit dana taxaw ci bu baakha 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 waaw ñam kenen ko xamne mom tamit mu sandi ci kaddu rek bala nda fa job mu ngay waxtana gay assalamu alaykum wa bayram mang leena ñu yeen ñep goor ak jigen amna ne suma wax bu mu ngi da sax way da ngeen may jégal rek fa mu gudda ak fi fonane ci delegation bi amine té yépp fi nekk way man ma fi nekk lolou kon suma ñuy ci dëkk bo xamné suma i mbokk ñoo fa nekk war na mëna taxaw ma wax ak ñom pour ñu dégg lu dima leena wax bu baax parce que ci taw bi so sun bayes mi xel ci taw bi taw wala ma ñu ci seen papa la mi ci dama wara ñu ci affaire yi sun taw yu fa doga ñu ci seen affaire yi papa won leen li tax mom ci wam sax mu ne ma nañ dem parce que taw bi suñ baye xel ci taw bi bañ commencé bara di ñew dañ baye rohi malik lo jokkaru parce que bor yu olof bari nañ fa torop pour mo ha suñ bokki olof yi parce que niki soy defa sa nawle tamine worlo di nang waxtu bu ne rek yo nga nek ci waw ci ganaw saka parti bi nga xamne dañ ne UDP ak lepp luñ mëna tam UDP lepp luñ leen mëna wax yaakaar nañ ne ñun olof yi mom ñun mom dañ wara nek ñi nga xamne ñun dañ wara teggil UDP tuuma parce que exécutif du romba fukki nit ñi nga xamne ñoo jité ñoy dogal parce que ñoy def lu nek mu ta romba fukki nit ñu ne ci fukki nit yoy non UDP jël tek seen kanam ñu ne Alhaji Ousseynou Daba moy number 1 moy ku ñëkka ñu ne soosé la ñu jël Aji Yamou Ndaw Aji Yam Seka tek ko ci ganaw muy olof ñu ne dé jël Aji ki naka Aji Yamou Ndaw gey Yabo tek ko ci ganaw Aji Yam Seka muy olof ñu jël Aji Rohi Malik Lou muy force mu wène vice président tek ko ci ganaw mu doon olof Aji Soukay naka tek ko ci te ñu nekk ay jigen yalla bu ma ñëw tam gis ay nagol yi dañ tam jaay ñeneen liggéey ci tool yi waye jigen ñofi gëna bari nga xamne UDP dañ la jigen ci surtout jigen ni olof surtout jigen ni olof UDP jox na leen ciir bu mot sec parce que ñi ci front line ñu nekk ci kanam yépp ay olof lañ te ay jigen lañ mu jël leen jital leen ci kanam yi fuka nak so ci gëné ñeneen te yeneen ak yeneen xétan ci biir ñu ne ñeneen ci fuka ñeneen yépp ay olof lañ kon fokk na ne olof dañ wara té parti bi dëgëral parti bi japané parti bi seen parti la yaabut barké dé ma dafa am rohi malik lo wax ju wax mu ko waxé Sandial nako waxé mais ñun olof dafa melni bëggu suñu bopa waye war nañu bëgg suñu bopa ñu bari jël lañ wax ji ulbati wax ji né rohi malik lo mo né olof bëggut bopa am nangama dédé lima wax tam lu lér parce que niki mom soy dama niki ñu jël la jital la nga jitu té xéet yépp né xafa ñu né ah diw lé olof la jangana jital lén ko diw lé olof la jaa té xëccu wuñ ko kenn olof yoy jitu taxaw ci kanam ñun suñu nga xamné ñun ñoy seen boxa waxuñ bi tribalisme de pour wax ji mu leer parce que mu na sori ñun ñi nga xamné ñun ñoy ñoo ñu seen boxa UDP yaakar ñu jital né ñu nekk ci kanam di joxe ay cadeau nit ñi ci topa ñu né a dédé parti social lém suñu loxo suñu wax ñu fan lañ ko tek suñu parti bi suñu wax ñu
teguñ ko fenn té ñi politique tam gëna jël wax yo xaw so la UDP parti social ni ak ni tribal jim dé xam wolé nak am nañu fa ufa so taxawé tay boyran fi ni ay olofat ufa donté amna ay polam fi amna ay sosé ak ñeena ñeneen nga dem benen dëkk ay polofa ufa donté ay olof ak leena non la affaire ci demi UDP ay sosé fi donté sosé ya fi ufa sax wa suñu ñëw ci exécutif sosé ubuñ ci exécutif té fa la dogal gi di joggi ñan dem ci benn projet ay sosé fa yeneen ni xéet am fa ubul ko NPP ndax ba amna xéet bu fa ufa sosé amul benn xéet bu ufa bi NPP sosé parce que ay sosé ñoko fam ndax wone ngeen parti sosé la kenn waxu ne parti sosé la so démé GDC dem fena fena ay pou la fa ufa ndax wone ne parti pou la kenn waxu ne parti pou la kon lan mo tax ñu ne parti sosé la ñu ne parce que Alhaj Ousseyn Daba lañ ci tassi kanam mo tax ñu ne parti sosé la dédé Alhaj Ousseyn Daba sosé dañ ko warna mère Alhaj Ousseyn Daba sosé dañ ko warona mélé parce que doomi sosé la ci ndey ci bay ñeu ba ñu janga bi am maxamam am lim wara am yépp warona mo dem takki mbokam mu dem né dédé olof lay taka jël takati olof ci ko muy ñaari jabar ñepp né ko olof koku do ndax bo ay bokam woni do mélé ay ku ma demone bokam da ko mélé xam benté ñun olof yi nga xamné ñun yi nga xamné la ñun la jël ci ñun do ñoy né waaw ay parti sosé la ñi buñ leen fa nangam ak nangam mu né ka wax jo xamné bu leen naw seen dugalu seen biir nopay man mi tok di waxa yeen duma gan ci parti bi de te sumay kilifay nekuñ ay gantam ci parti bi te wax gi ngeena degane yaaga nañ ko dega way la jël wax yeb tege ko nele parce que xambe wax gi amul solo xam diwli la amul ben solo xam so legi ma ñew ci sen wali fa wa la mi silan ni bu ñew ci dama ko ne fe yawulo mu ngi ni tok sen papa dama ko ne fe da nga am ay dom yu bari ci dekk bi te di buñ commencé ci tobi di ñew bañ nga ne boy ramo fokk ma jaar fa te roma nga ñu bari manako kon boss fa yawulo woro nga so jaar bi da nga warna jaar ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen waye ngir lim leen fonka fonka na leen torop because depuis barke de mu ko dur suñ nopay man de meeting boy ram la ñëkke su ko defé ñu dégg ko te mané ko ah boss ya nga affaire boy ram de te ya nga romba ñeneen ak bari mëna boy ram fokk ma dem boy ram parce que gis na naka la gaay ñuy jappa nañ ma papa ñu ne ci weli nga rasi meeting bi te gis na tam ban taxaway la gaay taxaw su fokk ma dem aga fofu nun mané ko nak ko dama baye ganaw suñu la ñoo dem délégation bi yépp anda topasi ñu ñëw pour wax len momam nim len fonké tamit wa parce que mo ngi ni kuy ligéyal UDP la da fa nek na ñu ne sabu du foot bopam waye kuy ligéyal amul kenn kuy ligéyal UDP ku ko raw xam mo ngi sé def alelam di ci def choonom di ci def ñaxam xam waye da fa noppé rek di def limo def parce que limo def tamit defu ko pour bopam wala kenen daf ko def pour Gambia Guinée Gambia ci pax bi nga xamné pax wala ñu dugal ñepp pax bi ñu na dugal ñepp ndaw ci wax na ko fi boy ram ci Gambia la bokk ci gambe la boy la mboka te am ngeen ay ñu jangaa ngi biir boy ram parce que duma baye ma fen amna ay xarit yo xamne yeb wa boy ram lañ diga bima ñuy ma ngi xol ñene ñu wa diga ma ngi xol ñene wax ne ma ngi seen diga jangaa nañ am nañ xam ñu na ñom ñoo tok fa leneen te dama ak ci xol leneen ma ngi seen biir diga xam te dina content trop because ñew ma ci diga wax xamne gan na parce que ñu war wax ne so deme place nangam so mu ne aga suma ay aga fa nga nuyu wa keer yi xañ da duma duma mom yeb xam wa tam amna am bété trop ak content pour andasser suma boss pour mu ñew nuyu domam bi taw bo walé tam lim lan fonké parce que suñu fi déggé di nang mo len fén mo ngi ni suñu joggé ak mom fi bi dem fén bi daf ñu jaay doolé rek forcé ñu bus ñu motax mo lañ ñu fi way dem fén parce que amna ñu bay gana demu suñu ñu wa way ndé nga parce na fi ñu jappé ko ñu jappané UDP nak moy parti bi nga xamné mo ñu mëna gënné ñu ñëpp ci pax yi nga xamné pax joy lañ nekk di duba parce que réwéwul len bir 2016 baño campagne Adama Barrow di wol kenn gis doon men jabaré Adama Barrow di ben jabaram ken gisu ton jabaram ñun ñoo sacrifice suñu bokk suñu magi sacrifice lu ak seeni jabar ñu ñoo campagneal Adama Barrow mu gañu waye legi ni jabaram yang ci ay campagne ñu ngey wor ne Adama Barrow ñoo campagne di etul ay mbana ay sujeer la ñoo ñoo campagne ne wa women's cafe way guru yu jigen la ñoo sujeer ma ya gum ni ma lay gisee wa bu na mom ya amna gum te amna yaakar ni so leen way ba wala ekati jabar president wara ñoo belena jox ay mbana sujeer so len ko baye ne sen papa dina lu mbana suyer mun la dinaal fukki mbana suyer tegal len ko jobalu jabar bi ngeen gën ci lu jabar yi present suñu be xol len waxu jikaram yi lu lan moy sen tono mbiri l'hôpital mbiri marché ak million nan ay suyer na mana mana bi ngeen na toge xew la ekki jox len ko tegal len ko ne ngeen waxu sen papa mun la len sey jëdal fukka jox len ko xam ngeen baye sen xel ci lu bu baaxa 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 ah waji nak dugula ma len di gërem di len senta di la woné na ki xawma kan mo la woné ngeen jappako papa waye jomut jomut jappa ngeen ko bu jara jappa papa
té jappa ngeen fofu ku ñëbbi xëccu ñeen dal ci koom fonka leen ko télé ko bu baax lu ñaan nak 10e fon bi ci élection bi té leena éw ci wa tél di dal seen jabo di nga xamné am nañ karsa and ak ñoom ngeen jël karna duggal ko ci caisse gu neté gi biñu def dali Allah Hussein Daba taal ba nga neli ci élection ñu ñëw ñu gamen elected president ñu ñëw ñu dem bañu célébrité ko fofu non su sobe yalla li ngeen yomanté lamine dina ko wax pa Ousseynou té passé nako dégga té inshallah amna ci yaakar né mburi di bi ci polo li ngeen na joy yeb dina genn di len gërem di len sentel ci amane parce que nabi dafa tanga waaw jere ngeen bi ba na pa job sa wax bobu rafet na torop pa job moy suñ boss kunku jang yout ci yeb ñu nga gis ni mom len tiyé moy suñ boss kunku jang té wolof la comme ça ñum leen waxé rek nit ñoo dé dugga suñ digante rek soosé ni agul way soosé agul fi ben la man suma baye soosé la way suma yaay wolof la so nit ñe ben la so na fexé ñoo dé dugga di bugga jaxassé nit ñepp rek fi way gambie amut lool so né soosé ak wolof man fo may tek man suma yaay wolof la man suma papa soosé la kon légui fo may tek so wax bobu alen ko tek falé bu leen falé nit seen wax bobu ñu hol gambie fu mu tolo fu ñoy jëm yangi yow yangi bay ñaata at yow yangi bay betay ben place nga nekk do de gis sa bop ci kané dang ci ben place kon sa bay bobu amun jëri bay yo xamné so ci duggé mom da nga gis sa bop ci ko wa ko wa ko faaw sen loolu buga wa ñu xam kenen tamine ku buga wa tamine bala naaj bi de tanga bala sen boss bi tam waaw okay adja mama adja okay soxna waaw ya soxna sa okay mu ne so gisee mo xam len
mune ci lamine sila la sababu sababu ci lamine sila la mbala groupe la kon lamine sila udp 100% mune ci lamine sila udp 100% groupe bi sila boxa yo ibu fanen tartawolta mune ibu tamine sila boxa nka mo yak di am suwa kamot mune muy dega ibu di wax ci olof ay am contane mune lolu contane mu contane ci lolu torop sewa wartam bu mu am ci mbekté bu baax gari ka même fontoli parce que luñ len day wax ñom e ko surwal man tara udp dañ len day wax né olof yi bokku udp e ko mandé nga ka folé ñu né udp mbolo sosé la wakamala président même siré mu né ci lolu tamine président bi nga xamné mo tok aka ku dool ke melni ci lo man ta mu né daf dé def ay jëf jo xamné andout ak ñom surwal de lola ko mal mu né olof yi ñu ngi taxaw ci ganaawum ka dina ibu di am ko mo mu né besum dégé wax ibu mu contenta ñu ko la baké mu né mu am bekté bu baax ci mbir ci ba kata la nit ñi nga ñoo moy mu né dina jëm pour mu dégé ko ak lamine sila ko mo len nata kata nay ñoo moy ngay tandal ko nal nata ñu kulli la mu né ci jamono joyu la wax lamine sila né ko so ñuy ci ngenté bi ni ibu ibu mu kaal ci jiya so ko mu né ibu so la ñuy ngeen dal ci suma kër ako ñe lamine sila ya lo ngay mbaarin ci la mu né ibu né ko xam nga lamine sila mu né ko waaw suma ci ameñ la mu ka beñe karamo ya sila ako karamo mu né mune waw ci mom tan naka serigne la ci mom yo ngay wo kamal mune ko ci lolu nal nata so len ñuy def ta ko ngou jankete ali diadje ngay lamine fa nga bolto baratul beta rente la so lokon dafa mu ngay so len ñuy ngeen wacha ko ngou jankete lamine sa ci ko ngou jankete de ka waye ñew len ngeen dal suma keer jan ñu dafa am de tole ja wato mel mune ja da bala nga xamne sa ñu ngeen ñew ci tobi nga kankula gambia be lo kono mune wax nako gambe yep ne kaytan di ko lamine sila di mo soto dig len wax ne lamine sila amna ay dom mel ya lan ko sur walem ñi nga xamne ay olof lañ ebe bala na boy ram ñu ngey joge boy ram mel ya so kon daño ñew suma keer lol ka fa ñu lamine sila o keno ñaaji mu ne ñi ne sa di ko ne lamine sila naka la mu naal amé lolu ka di ko sur wal katara man saleta parce que ñu ne olof yi ñom ñom ku falu rek la ñoy topa bu ka tara opposition du ñoo nek ay opposition mu ko le ko bar famo le dasata mu ne len ah way naka sen degi dal mo dess niké katchandi ñame ni liñ leen di gën di waxtane rek niké katchandi umulé law dañ leena waxtan li nga xamné moy li téggu ci yoon moy lamine sila ye katchandi kougel té lamine sila nak daf leen wax li nga xamné moy téggu ci yoon bakilim fakili net parce que gambé ñu ñëpp bokk ben ndey ak ben baye yeen demé ngété mo né mom ngeena gis ni ndé mama ñol banjul jawra jaman mu né ay mamam yi nga xamné banjul daami jawara é bé souwa mu solo futu ñom ñëpp ay jabar olof lañ takkal wol di wol mu nté baama mu né ñoy sen doom yi mom yaay lañ ci mom mu koy wu sen daabo mu né leen senu dabo aja mayen dur surwala olof la aja yam seka surwala olof la saindu mune legi nak su mbir ci demé non kon suñu wax ni wax ji ni bi ni Ousseyn Dabo kagne da tay su Ousseyn Dabo ak wi ni atalem president moy nek president ak li na mandi ko mom kena rek moy sosé bari force lady way force lady surwala wodi olof lay don sa wona na surwal de carte ko fayla Ousseyn Dabo surwa am soni surwa ke on lafta ban ko dunda wolel mune kon lan tax olof yi di sanil Ousseyn Dabo president mi nek sosé force lady bi di jabaram nek olof yeen dal yi lolé atina mune li motax de ni ñu ne ñolo mu yi mu xamanté gën ala ta ko la lamine sila ganaw yalla lamine sila auto mbaten dula mba jey mune kon mu ko gërem ko ko senta ci liggey bi nga xamne mo la nek ak def parce que lamine sila nim lay waxtane ak nit mol be ak wala ñam su ko ñepp don defé non walatulakoma kon olof yi duñ dess ci ganaw udp la koto ci mbiri udp ak udp la mu tola parti parce que udp moy suñu parti aja yamu ndaw yabu gey surwala mati olof la sa nata obe udp su nekké koko ngi udp nata la mandi ngol be kili yake la su nekké né sosé yi dang ci am lu ñoy fiir ñanta fol la ko kon dañoy wax né udp ba waral yi ñame udp num reey Ousseyn Dabo damal be mandi ngol Ousseyn Dabo né ka fa sosé ci ñi té ñuy dess ay olof lañ jaankole je place mo mbul ni atonkol kon mune jaankay am fa wara am place ci kanam yi fofu non la man ka surwa su nekul olof bara han wo lamine sila fa la be lore waye nit lamine sila ngi taxaw lamine sila ma fa ko Ousseyn Dabo no malanko anyanta ke la jaankole mune kon lutal lamine sila wu nekku to parce que Ousseyn Dabo war jaankala wara neka warta neka olof bara am o kiliaso mune waye lamine sila amul fi mo wonu moy lim gis moy rewmi kala na fulo bondi motax muy gene alalam ñew registre pleno jonan tu ko kabo america fayati plen delu america doron pour ñeu gëné dékk bi rek say sayo lu bulu si loxo sa say ñu ni ben afu li ñi non la ñi am ci am utam alal lañ nekk ka di na dé foire ma lepp depuis bu ñoy ñew ci nguur ay badolé lañ sa afélé ka bu ñawon lélo légui ay état sa ñoy tabax e ka corda san sénégal di jëna ay kër di dakar fa jàngal ma lepp di wol yé ke fanka ma ndax wa boy ram bu guñ sen dom itam né mel nonu andu ñu sen dabo kañé da té su sen dabo wi né ñepp dañu m ci alal bi wu kenn du jël alal bi def ko sa alal kenn lim leena wax yeen olof mu ne yeen ay yaayam ñeen dafa di ngol
Jéré domi jéré dafé babandin dafé ñepp ay jabar olof lañ taxal mune ñi sen domi ay wa kiyang lañ kiyang koy nala auto sain sur walun tol man jaw ya suto la ko mune légui yeen sen suñ diganté olof yi ay mbiri li fi nekk aussi mbiri nono nekk aussi mbele fere menna mbeke kilon luñ buga moy ñepp ñu nekk bena ñu melni kané ké filindi ñuy ñew di len réral ñi ñaka si la du moy len gaay kané danku bu len deglu gaay yow sen dabo djoubé jessé len ci sen dabo rek sur wa ya soto ñame ñu sen dabo fonké olof yi aman sur wa ya fea dé mune foyewut affaire olof dé bu ñani horomo mune cër gum len jox wala bay sur wa ko nda lolo nekkal digënté ma ko sen dabo sur wa kam mune sen dabo la ko waaw moko gëna bar mu na dina adam baro ka fañ jafa té la mu sur waati mune way la nga tax adam baro def bo xamné mom moy olof na dara sur wa ku nda su nekké ci yoolu mé ci kër olof da fay ko parti yo men kana daf leen dé woné akol musifa tam parti bi ñëw ñoo ay dañoy boti xéet lañ moy def manké xaas di yalti ba mune lolu mbañel la auto tébé diam la mbaamal yi sur wa mune mu ngey wax mu ngi leena waxal yeen yaayam yi woto aliena UDP mune ñew leen UDP UDP faasa ngeen dimbalé UDP politico mu ñame mune politique dafa melni waaw ni xadama di ko kacandi mune so waxtaan ak doomi adama bi amam meme fahamu non kunu lepp lo xamne xamuton ko ñanda ka faham mune waxal ko mu xam ko lu ndon taka si lan kam mira mune yene daf de tok di xelat sax dafa Ousseyn Dabo lañ sur wa musolu mune ndax jabar Ousseyn Dabo olof ni ana sen mbokay comme ndol be men dol ka men sifa ke bi mune comme ñom li ñay def tay nit ñi mbotano kiyane bi su ki joge won kiyane tay malum be mune ke la barambe ni yele la mune kon xamu naka lañu way sen baxen lañu tay ñu sen dabo du ndaste ta soko te su sen dabo du ngi sera mune kon dol be kala fosse mune wo de kon ñom ñay neka fosse way ay olofay neka fosse leni leje ni la fita wala waaw mune kon carte fay sen dabo olof ci mbuye lay sali carte Ousseynou Dabo ni ma so carte fay la Ousseynou Dabo su ko sali Ousseynou Dabo adam baro men kan jaxasite adam baro mu ñoo jaxasi ñaari jabari pol la am sur wa musu dabo mune ana jabari olof ana jabar sosem amad ba fula musu fula le ba jabari pour la ñari pour ana jabar sosem ana jabar ola mo ne katé ka fa ko UDP musifa tam fa mo ne kon la nata ñu ñëw jëne UDP da fay bokk mo ne ci nga UDP da do defé lay def fula musu le babu ki oje jallo mo ne poli jabari pour la am sura musu dabul ju amul jabar ola bari ka sura kan fo doro way olof la ñay la gare sura musu fudu way taxu ñu jabari olof sa mo ne katé ka fa mo le ko légui la nata ñu ñëw di wax ni UDP musifa tam fa parti UDP parti bu boté xet la Ousseyn Dabo mengete lu Ousseyn Dabo def ni père ndjay la bul si loxo père ndjay la and papa ma fa ne père ndjay la support té papa am dam père ndjay la support man ñu ko mo waje way ne fa lu so tay gisul lu Gambia doro gay ne Gambia rek ñun be ka fu ñoma ñepp dañ ko Gambia bondi ñu gëné Gambia ñu man Gambia bondi suñu gëné wul Gambia yakata du lato si jëm yoon ñu dem ni duñu neex di sanju lu ko de neew di ñu yenen juroom ak so lañ ko joxe anam bor mune gëy ñu rek commencé li ñay def légui légui li gaay di diggu nit ñi suñu leen joxe benen juroomi at suñu bokk ñun ñepp suñu bokk dama même folali kon ni leen la wax alfa ne finti mune gëy na leen andu sur walka dugal leen suñu bokk ngeen wax ak ñoom aja may ndur ngeen leen ko dimbalé al aja may ndur faasa dimbalé leen aja may ndur al aja yam seka faasa dimbalé leen aja yam seka aja yam ndaw ya bu gey ngeen dimbalé aja yam ndaw gey dimbalé leen ko ndol den do gam sen dabo faasa kan mu ne ñun de ñom dañoo sobo sen dabo de ñu sen dabo faasa ñom dañoo sobo sen dabo ñu sen dabo kanye da su sen dabo gany amante kon tol ba ci kan place ne ko ne ay place tax ñu topako e kon tol mama ñol ye menke ñu ne ñom sen mam yi liñ def ndaw si la kilima la ka ñom si yoon bobu rek lañ neega pour gene gambia pour ndimolu sen dom ani mama rewo ak sen sen ila sama sen ele tara place ko to jeni way ne ko ndi wut place ko wi dabo mune mom su ne wi dabo ani pipeline ti taaje ko tak mune pipeline san du fa dem ak mune lu fa oudi lan lay oudi ko oudi ba halu ko dara lolu mun tara ko mo mune lolu moy waxam mune mu ep bi waaw mune fa waaw mune mu bayal na sen ko wala ni ci jere ngeen baraka baake aja mama sonko aja mama sonko fu mo ñi ñaata baake la ka yekumo yekumo keso fo mo ñi ñata bagale aja mama sonko na ko mo ñi ñata bagale woto boy ramu kolu aja mama sonko e meme foteng bo mu kumo de kumo meala wala be kerin na ñaton ko menke da de honore bu loya Ousseynou Dabo di ñu ne be mu tar nga bulu sanji moone lura be ñi kelo la ñu banko ka ñaa jube na fulo ni na fulo doron nem honore bu loya Ousseynou Dabo gambia kono jang ka bo ka tam fo koyna mo kilim mo fula na ful tiyo gambia ko nay bafa nan konti lal woro wo kamina yitande wolam nindi ko amanke moti melon ko na fulo wala batu na be kala president oti aman tara na fulo je kam woro boy ramun kolu alla fama men kata la min silati nyon tamalen gambia fanan kono kantu nyaajube history ko no jang rally jamal kata gambia ko no jang waye alla rally nyongo an fama men ka jang kafu muan nim feng throughout the gambia atel number 1 ti Gambia kono jam ay menke
wona boy ramun ko alfama ay do ko ke UDP ne nyaaja be do ko ke la UDP comme ça adja mama ya fo nyaamen tan abe america le abe do ko la america ko do babul je la fengo be babul je bar adja ko jang adingol dol bi danne afama dingol dol be danne ata sila america par fasina jang ay politico ke jang ani melbe dem male mantano ni be pata men ko wonen banku bi ni boy ramun ko ni safa la baraka baade fala mo banku bi ken dol ni mo say sawul kambe fo su wa manni ka boram ko la tol moje atole gambe la wota mba fala da baraka ala do ko ni nata balten ko la bal jayila san do sina malum jumaale be la ban nata jiamu o ah okay ni ma ko ma tin fo ni bi ni diam ta wati ka yudi bi fo le diam wo yele ma alga ni aja ya se ka menje de adala nyaani ma fa ako nyaani ko le ko allo usen da wo fe a batata nyum banko yele ali akanyende ali badi wole e ko munati na aja am seka yo fo nyani nkoje ya yele ma e fele ko deke e rohi maliki lo surwale ma bari yo fo na ko moyele ma ni ko munana o fo na ko kuma sifal fo bari bi tol ka lole ka mo lu fele e ka fa nyimu pati nyim pati kar mu sifati yele bari na mana fa hamad bala pati mu fula pati yele barola pati yo mandi ka pati yele ka ni nga fo nyame to nyala barola pati yo mandi wolle yalo ani wolle ka fu dañu munani buka ko mandi ka pati yele bari buka ko mandi ka pati bari ka UDP dam male jibe ka fu mandi ka pati he ba me ya lon ka dam male mandi ko bari munani buka fa ko sura pati wala ka da musu musuru wala e buka fa de aja mayi nduru musuru wala munani buka fa usenda bala musu musuru wala bari na to mo da mo da ko bari hanin dole nyu kuma men faja isata ya yele mandi ya fu ndon na rasu wala nga sifatan fanso ke ni bari ni tole fe nga fere ndim fo tole nyanta fo la wala nya manam beso na wala mbeleka nya tajanto sonne wala ferem nin na ta be nyame mpanam ba fo law nyame kumo be nyame ni ma fo nyama buka senya sa en fanga kampanyo ke ngina kata ndu surwa la ko surwa musol be usen da bo bulu ye bula no ma ya fasa fasa se da so kon na ta daje usen da bo mandi ko li bara fo sile di musurwa li anu min da bo fo la janne bi ndu ba fo la janne sa de la fte tan da kumo yele ma baraka ba ke aja mama sonko aja mama wahri moy dafa bamtu wati wax di rek ne wax di fi wax ni ñom suñ koy dañu jël wax di olbati wati wax ni ne aja mama dem na fele way bi mo wax affaire botti xet la la fa nekké di wax mu ne way duñ leen wax de ne leen Ousseyn Dabo sosé la way jabaram mi olof la ñaar dem duñ leen ko mësa wax mu ñi fe ñew so leen laaje duñ leen mësa wax lolu mu ñom lu ñu wax rek UDP da botti xet la UDP di joggé wax joy la UDP wax joy la aja mama ak waxi rohi mali lobi ba wax olof ni ñun olof yi degi waxtu yi xana ñun bëgguñ dara dañu wara bëgg won ga melne bëgg nañ dara ñu jël wax ci seen wone al rahimal lo mo wax ne olof ñom bëgguñ dara ndax rahimal dina nek olof bari saga olof kana mo sa gis lolu don olof saga olof yi lolu mo sa am fen waye dañu jël wax ci ulbati ko pour olof yi xam nga wax ci tay dañu jël wax ci olof yi ya hasan rahimal ki la fa maliki lol bar maliki lo nga nte waya ni surwa ya lol nte maliki lo gel baral bitu ko do mu nek fa ji surwa ka wala ni surwa le gambia be ya ni wollo odo ni rohina da di am ta surwa le di am ta fangole pour la sama kam ma lolu rek parce que man lima len ñëmé wax lima len ñëmé wax ngeen taatu lay dem ay na su len ko ki waxon ngeen mer mais sosé la may wara way rohi dam lool la ci jakar am bokk lam dam len wara diga te li diga bi moy suñ salilé Ousseyn Dabo mu dem nek président jabar Ousseyn Dabo olof la te bax aji yam sekari taxaw samedi nam bi di wax on sosé ne ah yeen ne war ngeen la jappalé sen bokka ala ngeen dañ jël ko ci def ko wax ju reuy te lu lay la ñun dañ wara jappalé rohi malik lo te dañ wara jappalé aji yam seka parce que nak wax ji affaire suma bopam mala gënal du bañala lolu mom dañ wara xam lool dañ wara jappalé aji yam seka bu baaha ñaar fu yalla dara mo ci gëna Ousseyn Dabo te jigen la nek député parti leader té war nañu xolaat suñu bopa ñun ak UDP yenen xéet yépp am fa yenen xéet yi dañoo jappalé seen bokay dé man wax juma won duma ko daw dé dama ko wax ci ébo ñu dégg ko né man mako wax olof yi dañ wara jappalé aji yam na séka dañ ko wara jappalé bu baaha parce que suñu bokka suñ ko jappalé né ko Ousseyn Dabo lañ jappalé aji yam lañ jappalé parce que Ousseynou Touké tay fa am tok cadeau mo fa nekk di jib cadeau sé neexu di jibé Ousseynou dem na mom moy député parti leader moy wax Ousseynou toké après Ousseynou def dara té dégoto ak mom légui ñun suñ boy bay Ousseynou ay mbokk Ousseynou topati sama Ousseynou ñu ne sama mbokk suñ mbokk fa lañ ko tek téguñ ko fenn xam nga dañ ko wara jappalé
lolu rek moy waji wa salam ay maya dina fetna torop waw moy suñu boss nak bi waw ok mbolo mi yekk ko fi dajé mag na nuyu man nak domi sosé la waye dikana djola dikana olof dikana poli man lima gis moy gambi mo gëna important because tay di ñun mi nekk mak bala ñun ana suñ papa yi tay la xéet duggu gambi waye demb xéet amuton gambi politique dafa melni ben fan tay nga ko wax suba mu jeex waay ñu ni neen fi lañuy dëkk neexna ñu ni neen la naxari na ñu ni neen la tay ji man suma ñëwé ci yow bëggu dara ci yow na la wax dëgg gambi ñun dañ wara xam loolu ci seen bop naxata bari na képp ku ñëw gambi naxata rek nañu dé wax UDP man top ma UDP because of né Ousseynou Daba lay top dama top UDP because of gambi té pa bi bu tax ma top ko moy lan gambi la itil gambi moko ñor bu fekkone nit la ko xamné ni dafa mëna woné jamfa niko non tayji pa bi noppalé ko na man ben kaddu néna ma ci pa bi moy lan kérok bi solo gaño ñuy génn di dem def sen rally bi ci biti pour joytu solo mu déllu ci pa bi limu wax ci kër gi moy lan mbolo mi ma nga gëna di dem joytu pour solo bakenam oniwam waye li ma la na wayen mbolo bi moy lan kepp ko xamni yang ci mbolo mi nekkal suma ganal bu fekkene dañu door bal nama bal bi ñeuka dal bala mo dal ken kon bok nit yo li nga auto bu fekkene daf la ñor bo jëlé unité bo xalen sen ganaw bu metti na la ñeuka dal lolu moy nit té pa bi sé tourné ni né man chose la sé tourné man djola la so ñun gambé ñun suñ bopa ño dé duggal suñ bop because tay ji parti yu bari taxaw tay ji kèn sampour lén ñom ci sen bopa ngembuñ sen bopa ñun doomi réew mi ño lén dé ngemba parce que tay ji man né liggé na dara nga gis ma réne waw Lamine dé buñ ko sampé président dina mëna def dara est-ce que Lamine bim doon metti Lamine mo ngi fi won Lamine né ku fi kon ci bi bim dem bum dem be ñor ñu war ko leka ño xamne ni biñ ko doon toggu duggu ci wañ bi ñu ngi laxatu won legi ci ba ñor nak ñiko waruta leka ñew togné dañ koy lek lolu yefi naxate la gambi ne len bayyi naxate ne len jappante politique su fa neexut ñu ni neen la bu dej amé do won bi dej soosé la do ne dej jola la ñun yeppay anda dem ci dej bi ñun yeppay anda dem ci ngenteli ñun yeppay anda dem ben juma yaangi deg kon bok bu politique ñewé ñu ni neen mi dekk ñu bolo nekk ben tay bu gambi genné du pour Ousseynou Daba pour ñun la xejna ñun mi tay ji ñuy jog di dem di politique ni xejna duñ ko féké waye suñ jobotuñ bay ci gannaaw dinañ ko féké choono guñ nekk ni tay dembu la commencé won dembu suñ paayi suñ yaayi xejnañ choono gi pour mu genné mënuñ ko genné kon bok ñu ni tamit su ñëwé tay be am yoon bo xamné mën nañ koy génné nañ def suñu kemt lay katan ñu génné ko ngir lan du pour ñun tay ji yow nga tok ñeneenti at nga tok ci tour sa ñeneenti at bobu non liñ ci am hedna ci lenen ak lenen l'hôpital bo fa démé hôpital bala nga yobu nit l'hôpital dafa am garab waye nga yobou nit hôpital garab nekou fa amul njeriñ nga defar tali té nit ki amul lu moy dundé amul njeriñ gambi ñun dund problème la ci ñun tay ji gambi bado la mo gëna bëri ñu am ni kon bok ñun mi nga xamni ñun ñoy bado la ñun ño dé fal président
kon ñun ba doole nañ sét suñ bop yow tay ji di nga dékk ak man ben ba doola ñun ñay nekk ku ñak yalla def ñu tanal nga jitu ñi la tan jital la nga jël sa doole bu nga ko jaay ci ñom ngir lan tay ji ya tok ci togu gugu kon togu gugu nonu dañ la ko dënk du sa boss parce que mbolo fo dem dina am ku jitu way yalla daf la jox njit pour nga elif nit ñi ci yoon ak njub joxul lako pour nga toroxal i doomi adama way gambi tok tollu nañ ci jamono go xamne ni choono rek lañ nekké kuko wax kuko waxut tay ji man buma séne suma yaay yaay compine la mu ngey dem ci adama borom mu ngey ekati xaliss diko ko jox lim ko jox suma kër yaay la mo em way amna suma magi yaay bo xamne ni mu ngi ci alla bi mu ngey soona ndal lolou warna man may ñëwaat man ni jox xaliss bobu non ma ñew suma kër ne la ne waw ne la ñël suñu carte bi ñu sanel ko ko carte bobu non nga ko sanel ki la wax nga sanel ko laaj ko mom ci bopam lan la lek because tay ji ñepp ñuy taccul adama baro demba taccuñ won de demba gisoo ci kenn ñepp nga togon ci gannaaw def ko non waye tay ji ñom ñoko jël def ko bu ñi ko don xexal demba bi metti ñoñu la tiyé jam tay kon gambi ñun dañ wara yewu ci politique ñewul pour naxaté rek tay ji buñ tawé dañ dañ wone ni politicien dafa bari fenn bari wul fenn yow mi ko doy deglu ya ko doy def fenn parce que lam lay wax yow nit nga lim lay wax nda duguna sa nopp lu nda xam nga lim la wax waye dang koy deglu yow mi ko deglu nga xam ni ki lim may wadé lu am nga top ko kon bok lu ci nek ñaaral ya ko doy tek sa bop kon bok ñun gambi dañ wara soppé nañ bay di wax ni ki li la ki li tay ji sa dom bi nga jur boko joxone every day nako ne yow ko bon nga bu bonu sa dina bon parce que yalla mi le tim lolou lay def ci sa xel kon yow sa xel sa yow ko gisse ku bon nga koy tiye kon bu ken de tiye nit diko wone diw ni la mel tay ji bala nga joxone nit boko joxone ñaari baram ñettal bi ci yow lay delu kon yow ya ko opale mom ñaar la am waye ñett ak yeb ci yow lay del kon bok bul jog di yaqa nit deram soy out outal ci li nga bëggu waye bul out di yaqa kenen turam pir yow nga mëna nek dal amul solo ñun ño bokandé ño boka bayyi su nit ñëwé na la né yow dé yow wa tafani dé tafa baaxu tafani ya ni la ci ko tafa yow fan nga joggé parce que man tay ji ma ñëw mana ki lutax ben tay ni ñu bolo né ka ben yow nga ñëw bëgg mana ki ñu dogo man yow lay bayyi because dina xamné ni amna keneen ko xamné yak nga sa digënté ak mom kon bo gambi ñun né lañ bayyi lolu né lañ jappanté réew mi mo gëna ñor ben bop rek amuñ jëriñ ma dimbalé la nga ba bo falo def ma xaj lolou gambi ne lañ ci genn tayé mbolo jigen yena gëna son because tay di yena dem ci nako yi yena dem ci faro yi yena dem hôpital tay di gor yu dem hôpital bari na dé waye jigen na ci upp té jigen yoy non ño nek diko sani ño nek diko yu waye yu gogu na ana ndirign bi sampal na la hôpital amul garab dabaral na la tali bo xamne bena wer ñaaral bi so demate nga fekk mu nekk pon koku ñewaat ne la ne na la ligéyalati joxati ma sa carte yeneen jooni ak ma ligéyal kon bok ne lañ tok ñu sét suñu bop ne lañ jël suñu carte bi ñu jox ko pa bi lim buga dafa yombu gambi la buga mu suxale ko joggé ko ci choono gi nekk pe yu bari am nako olof ñaa dem nak bu magge du yak ngoñ dega mag ci kër baxna amna solo kër bu amul mag du am kaddu ci kilifa lay joge ko kon bok tay ji buñu la lañ jël rew mi ñu jox ko xalé ñaata xalé lay ci bi da bari na pa bi bimu fi joge ñaata xalé la kin fi joxona tek bala mom lu ñu def mom tay ji lan la commencé kon bok na lañ jël rew mi ñu jox ko pa bo xamné ni dinañu yobbu mu ngi ñu ya nga gis pa bi hep soxlawuko iteluko liko itel moy rewmi te ñun ñepp tok ni xamna ne rewma ñu itel kon bok kepp ko xamni ya nga toga ko xamni ni bokal nga mom parti bokulok mom parti waye xam nga ni ne warna mëna am carte togal ak mom nga waxtaan ak mom neñ jël suñu carte bi ñu jox ko pa bi
suñ jëlé suñ carte bi ñu jox ko paar bi li ñuy yotu dinañ ko ci gis parce que bimu nekkon minister of foreign affairs def na fi lu bari tay ji nguur gi tok lu bari moy liggéey si yonam la joggé ko si office am la joggé ko si signature am la joggé ko kon kaddu gi du mëna ba bari ma ngi lay jéggal wax tamit neexu suma waxé lo xamné ni né waxna luma waru ta wax ma ngi jéggal lu ci ñor nak ci yalla la bu ci mëna ah lamine wax bi rafet na paper da ngay Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Nous avons un peu de temps. Alhamdulillah nim moluko UDP mo mande ko patrioti mune mu ngey senta yalla su nit ñi waxe ne UDP parti social la waram bi boy ram yo itale ka foko wo mol mel ko fe ka fanyal mune teyde boy ram wonen nañ jaay ne nit ñi wax lolu non wax lolu wax du deega adam boy ram be pare ne ka fu mol ma mel ya non ko be history mek mune te boy ram pare naño and ak ñi nga xamne bu gëna ñoo def history mais même fois la gambien collé dron nana ta ban collé sio man kumaya mune luma wax gambien ni moy su ñué ci affaire réew mbiri xéet mom amul ci solo barété sio si jaay ni ban ko taralo rin parce que xéet bo ak xéet fi nekké dañ ci ka réew mi taxaw ada sio bi ñun ban ko la lo rin mune té xéet itam dañoy baye réew mi mu taxaw fim taxaw rek wara men kumaya ta wulum ban ko di ya way li nga xamné mo am solo moy do nekka domi réew bi li gëna man ni ko di gëna ban ko di ko rooté la ban man ni ka am Président Adama Barrow la man sakuna be kala moliti membe na fadila tel musul la bac mune waye gis nga buñ ko taxawale be fal ko ñun ndaw yi ak jigeen yi amon nañ yaakar ne président Adama Barrow na amal ndaw yi ak jigeen yi njeriñ bu baakha baakha ba bari mbé boy ram bari ñeneen kala président Adama Barrow la ñi sanjil lo ko no boy ram jang ay mu nek jang musul ñu fondin ke la li na fa mel mune waye yeen boy wa boy ram mu leena laaj
nguri adama baro bi ni ci ñeneenti addi wala juñu addi lan la leen defal yeen wa boyram yeen jigen ni surtout ndaw yi lan la leen fi defal wala ak ni ka faale ko UDP man ni ka patio dal kané sende ok itel même be siri itel même mu participer mu mol ye mu ne ka teli mu ne su ko tax suñu leena wax ne UDP parti social la mu ne way sax ñom ñi nga xamne ñoo tok di leen wax ne UDP parti social la parti nangam mu ne ñoy lan la leen defal wala al kana so yal neene mu ne kon bu leen nak ñu nax leen 2016 ka carte foi president adama baro wo mu lombal yalla ti bi conseil na jere kenni maba abe jamfari mu ne 2016 pour jël suñu kar rasandi ko adama baro lolu ñaka xam la won rek parce que gis nañ ko mu ngi nek goor gu ndjol gu rafet ñu sandi ko suñu kar tay mo lu ko ni nga carte di ñin nambe da halal mu ne ñep ne suñ ko joxe suñu kar tay dinañ nopale ko bari ni nga carte o di yalla waye biñ ko joxe suñu kar tay sanji nanam be selin ka jibe ñin ko be mu ne kelantali mu ne ñenenti at ñu ngi tok diko xol ki lan lañoy defal nga mo atel boyram ko ko mo ne fuñi sanji nano ko la president arma bo we abi mo ne kala boyram mo ne yen wa boyram yen ngi tok nan ci yenti at yi ni lan la wara def ko bari bira sita allah ko do allah taxpayer ko do men aliya diara na chabo alkay ay boyram dada ayo ko do le tata raran ke so yele atara man so no lo man ka man kunda mo ne way bi ngeen ko tege sen lempo yi sen namo yi nga xamne mom ngeen ay jël diko fay denk ko ne ko pour mu liggey len dara mo ne namo yi la jël dem tabaxé ko man son bir man ka mako nda fofu non ay bum ay man son fula loji mune mu ngi tabax ñaari neeg yu janja fa mala korda mune keur bayam alen birayo bal lol anaay mello say mune bim jeexale bobu non ak benen keur gi mu tabaxati fofu non fa mala korda mala jelle ko do barate fa ngay mello ay dollar almost dal ci million mon do ndoto mune ah keur bayam day xamul ñaata la fa dugal waye mom adama bi nga xamne mo tabaxal bo fam dugal na ci ñaar fukki million yi dalasi ok boyram felante allah hel loptano felante ya garo de loptante wom fen kol malo fof malo yi bako man la jaar primary healthcare ne boyram yena ngi ni sen loptane mu ne duko muna oyé loptane sax xamul lan la ko muna oyé primary healthcare ok ne jambe ñamen jang ni ñant kala loptane bal mu ne fi ni melni fofu ko setlu fofu non loptane mak la wara nek diko sati jamale boyram muru parce que jikay bari ñoleen wor yeen boyram ni loptane kendo lota jang mu ne su loptane mu amé solo taxawé fi amanje realita be kama balita bansa mune du jar ngeen dem bansa wala dem kama ba ko kale ko bansa faati jali bita kombole mune bañ la wone bansa fessa ngeena dawdi uti kombo be meme fula muso le doro al balafa so ta mune lim la wax yeen jigen ni yerem len sen bopa comme ta musu do men diam de jam mune dafa melni amna jigen bu wax fi nem muso le bita l'hopitalo de jam sareto ka bulole kon mune su jigen dem l'hopital fi si saret lañu yek muso do le ka wulu sareto le kon mune ñene sare am dom si saret bi awji billahi wo mo balafa warsa ba ah mune yanañ yalla musal ci lol bo mom dawna yaram torop balal nya bala ñim bebe laral ka way lepp yeen nga ko gis te li yeb mu ngay tagu sen ko wala ñim be ko la na le carte fay president adam baro le alifan li man la fal fal mune kon ganaw lol so la ñe sen carte joxo adam baro kon dafa mel yeen bugu len sen bofa because sanji na laral ka ta sareto parce que ñeneenti at yeen nga deme ci sareet nal me dal ya fay maybe cycle of mame dal bosso na kada mune so lan ko joxate sen kar lay cycle sax yaakaaru ne di ngeen ko deme wat because dunia beta ka ñaatu mune parce que jamono da fay dem ci ganam dunia beta ka komal way dafa melni ñun dañoy delu ganam adun fen man taran samba kan koma fo mol mel yaalon telel yi ke fenti e man ke fenti mo melo telel ya ke mol yelo bi wol yentel ke fay fenu mu ne te dara delawun gannaaw lu nit yi nga xamne ñun ño tax ñu xam leen ño tax ñu nekk dara te ñoo ñooñu ñoo ñooñu jël li ñu delo gannaaw be même fois la boyram koli mu ne lim leena wax yeen wa boyram ñem manke ci coup mu ne li du mbiri xet de ñem muy la corda koli li mbiri kër la kam adama baro bondi pour gëné adama baro almantara ke ga usen dawe mune dafarul len ko usenu dabo de almantara ke ga lamin silay dafarul len ko lamin sila albake kal dingolele alimel wulu anal binamel wulu mune yena sen domi ngen ko defal ni ngen jur ak ni ngena ñew jur ci alkana so mulyal nene al dingol la somala mune bu len nawu ken nax len pour sen illegi dom president arama baro bila sir albaro min na moka modimo ak ko yata ma bak mune president arama bi mo tok war ngena xamne nit ak domam da jafé na torop bi faabe ke le president bala mo don president adimul be gambe karam molete kara karam molete ni gambe di ndewul di same school domam yeb bir gambe la nego di dem school ak xalé yi domi ñun ak ñuni neen ci ben ci ay ben school bira bar bira ay bankota way bes ñu ko bam jilee rew mi dan ni ba fa la kari wor mu ne bala ñu ne juroom ben wer ayo di ndewul be bondu karam molete ay ti kero sey ana bar bu so di lay be sama mere mu ne mu gene xalé yoyu yeb ci school yi fay len tiget ak domi jigenami
ñepp yobul len america anda yo di ñewul ci a di ñewul ci karam bu mënta ay mel di ñewul tujé mu né tay school bi nga xamné mom la jëlé domam yi ñi nga xamné ñom la fa bayé sen dom 2016 wala loota ti lo koto la mu né 2016 ñoño taxawon ci naaj yéla do kool bula bayé sen liggéey yéla haajo bébula bayé sen soxla itaté carte wu diat jël sen carte yi joxo adama baro bari bilal ya kanen waye bi nga xamné win ya gagné nañ lan ko aliya kel comme ça allo di ngol mel woli melna di ngol be sin karam bu kili mu ne dañ ko defone pour mom domam yi nga xamne ak sen dom yi ñoo nekkon ben place yi janga pour sen dom yo ñu don janga fofu nonu am place yu bax ñu mëna jangé janga xam xam bu set bari bilata ya di ngol bondi waye mom bimu jëlé ay domam yene la samba dunya ko no banko mi ala tele expensive ta banko mu ne mu yobul len ci aduna ci ci rew mo xamne mo gëna ser rew ci aduna ci yépp a di ngol be 40 ans karambu mu mento mu ne domam yi ci school bi nga xamne mom lañ nekk adama baro dinkile ka jo melna karo mu ne domi adama baro bu nekk liñ koy fay ci wër ni ya ko do ta ya fay ya falin jam ko do la mu ne so jëlé xaliss bu nga wéci ko ci dala ci gambie benen saati be la di ñewul jola sangi kilim mu ne di nga fay xalé rew xalé yi nga am dañu dekk biir boram ak ñu mut li mbal yalla mu ne li mom lu doy war la wo mo bena katil kan ko deke mu ne koku nonu moy ñewati ci yeen sanji lura mam men kenwali lim len defal lu ci juromi at bu mu ru kal kan ko deka ka faral carte o dinam fonu anoda sanji ta mu ne mu des wa seen len joxati le masen carte pour benen juromi at wati alke dong wo noma mu ne ngeen ay fecha di topasi ganaw fañ jaw yalla mu ne lolu mom bañ sa bopala al sal hakilo tu bak ne bayle sen helle Président Adama Baro ay même plan al kama na soxita mu ne li président Adama Baro pexé gum tek sen kaw bu pexé bi démé jaré yoon boyram bata mem bi jang na man ka fati talala mu ne boyram choono gi nga xamné mo nek boyram su yoxewut du wañéku because banko be karam balol li bul parce que rew mi si loxo ñu jangut la nek banko be mo leul bul té fan limita ka ñaato ka mi rek ta komal mu ne rew mi mu si loxo ñi nga xamné su ñoy dem ci kanam sax dañoy fogné ñom dañoy délu gannaaw waram wo mo stifala bol sembentu yala munel dalila kan mune kon nit ñi naka lañ leena xolé di len dolel nim banko fenente bi foaro le siara fenti mune rew mi tay suñ ci xolé bu ba do ba do la ya opa nim banko fenente bi mo me yala konton siman da sama kake amansia mune rew mu nga xamne rew mo xamne ñi nga xamne dañay ndewu añ reer bari wut bari president adama baro me atele le carte au diala mune way president adama baro bi ngeen jox sen carte yi han bi samanda tay ci suma rek biribi tan dawalo tala bulla biño jël biño dem di jëli ndawal ci mom dalasi wuli keme wul talu yole bondi ndawalo mune téméré juné téméré ak juroom fukki juné la gay génné pour ndjegi ndawalam bobu non lu wolu bes bu neka lolu la gay génné dalasi wuli keme dalasi wul talu bes bu neka ñu gay génné téméré ak juroom fukki juné pour dépensam anu waka baté len la ranké so kono té lolu ngay génné ci suñu arankès bi ñun balaté ranké ci tiol fan dal kondo dal baka siba way ñun ni nga xamné ñoom arankès bi suñu añé duñ réew waran politico manta nyenna ko ye katara mo no madro bari ma lon dalilo men fanke bula mari no ma mune politique warta nekkal lo xamne da ngay topandiki rek te xamulo yow si ban dalil ngay topé niki al malo ni sare boyram ja mune da ngay wara xamne boyram yeen jumaale a long ko muso ni musol men be silim fo mo kilim be tarla ja men dingu be nim banko ma sha Allah mune kan mo xam si yeen ne jigen yi tok fi ni ndax amna dom di ko fe jur dom di nga xamne na waral enu rew mi elek jeur rew mi elek don president okay bara wo dimoli ite bo dim me wulu ka mon di muswo musu wulula ak fi samante yale ngani ya dimoy mune parce que jigen bo gis jigen bepp jigen bo xamne moy jur da fay am ene gu bax ci ay domam wala na lafta fi samante ya te so len bugue ene bo mu non aliyo parendal dimoli nyaato ngene préparer ko sen domi ci kanam wato wato jannal be carte o fayda mune waxtu bu neex bala ngena sani sen carte dimoli jibe folo jannal be mune jikale na gesu xol sen dom yu bax bala ngena sani sen carte ka jibe ndeñen dimo men fele sir mune di xol ne suma dom bi tok ni karam bu ken do fonte jante ci men jono way mune la jangue jangou kay bu bax sax neeku fi bo xamne mën nako fayal waram bena attaque en carte o men fayla way ma ngay jël suma tuma sani suma carte bi carte o ndeba fayla jumaale me alon ko dañe demul france karan kendo son kon suma carte bi kume ko wara sanil ki nga da wara nek ki nga xamne warna mëna defal suma dom mu am jang bu rafet jang kay bu bax and wo mu parti clinet té lolou lim ci gis moy ben parti rek la ci gis wala mu UDP moy UDP UDP la ba ñim banko kanandi no la mu né UDP rek mu na recer rew mi because mo lé UDP ñaaton kaya mu né parce que nit kenn mo jité UDP ko xamné mais alon ko ay banko ña ay banko lota ñim banko ya na dimoli mira man sibo ka be du na politique mu né ki nga xamné mo taxaw rew mi mo ay domam
depuis bi nga xamé sax gentawul sax né na dugasi politique adum bi ni ñeem banko collateral man carte wu diala té tay su réew mi jafé nga xamné jëlé sen carte ay joxoko am Ousmane Dabo torof mune lolu wañu Ousmane Dabo dara solo ko joxu sen carte biko su mëna mu ala baluo jannala saya téma ñing ké ba di torof mune parce que li tax mu wax lolu moy gor gi ni ti be ba ko yalla di def lu ko né Je suis un peu plus de temps. Bari mbal yi nga la kuma kilena la way ñu ngi leena laggé na yeen ñu wax lool tamit UDP la leadership UDP ñi jité UDP kala executive sen executive bi it all mention ñeba mune wax leen ñu ñana ñan la ngeen laaj leen gaay de ñan ak ñan ñoo nek executive UDP bi no bala jala ñu ni ali ñu ni nga fana UDP meye ñaaton kaya mune su lool bari tam laaj leen UDP ki leen jité ala musul tornu ani konton jabaram yi naka lañ tudda ak naka lañ senta yalo mbadi surwal mune ah yeen xam ngeen ne suma mbokki olof yi ngalon ne bi ni mo la jébe kuma jamaala fal xamna ne tay suñu fi joge nay mo wax ju bari bari wallahi patite jam mealo nañum banko ta surwal bi fi samanté a sokla di même be yu mune wallahi way gis ci am ben parti bo xamne gis na ci jëlé rew mi olof yi nañ ci am bekté ak contane bu UDP because moko ngañé la silon la mune parce que niki li ngay bax li ngay ndamo moy sa sa xet ni UDP kanyata di force fenko force lady mune su UDP gagné force lady moy jabari president bi mo musu walé ah domi olof la moto taro la bul mune ken mun ko jël ci olof bi nak na ñaalo la ka jeko ndimolo mu baaji molo mu yelo la mu wala mu force lady mune te kon nak olof yeb war nañu bako lolu amé mbékté ci lolu woné né ah president bi resocé la waye jabaram nak olof la the second in command mune ñaar ki nga xamne mo amé ñaareli cadeau gi wolam aji yam sekati moy ki nga xamne moy aji yam sekka ñi ñem banko tara mune su dekk bi démé ñi wu sente dawada fepp fu seenu nekkul atala bi président da ñem banko mom moy don président ci réew mom sul walé olof la sul walé wara UDP ma la parti olof mune kon olof UDP sen parti la aren kana ñoo néné mune buñ leen naxanté nak yaalo ya fa lamine sul la UDP sul wa sa téw mune su leen néñ lamine sa dem na ci dekk olof boy ram dem fa wax fa affaire yi xéet al kané danku mune bu leen falé gaay ay adama barwal ya jël bi daalo do jimara mune parce que gisen ana baro am tay jimara ko la alim fasa bi ko sun te wulu te janne te na tele denta mune lim wax wa jimara moy parallèle ma parce que man fi la judo te man a yeen ño boka wala ya itam ni adam baro la ko UDP intel be carte fayl wolé because UDP la ñaton ko wala musu flo be musu walati mune kon won len adam baro ne ñun nak UDP la ño sanil suñu kar ray parce que njiti UDP ñaar jabaram yi ay olof lañ dañ olof lañ men sir be lori Ousmane Dabo no re ne Ousmane Tendie wala ka UDP ñaton kaya birim koy na fokato sur wala ma dem ki nga xamne mo top parce que Ousmane Dabo su fi Ousmane Dabo nekut koko jité rewmi koku olof la wala al quartier fay UDP kon nak ne len jox suñu carte UDP ñim banko ni UDP ata mune rewmi su ko UDP jélé be kala banko bele tati mune da fay nek suñu rewmi ata kala mo kilen tati du nek rewmi kenen ad Ousmane tati so konko nan dem mandin kol te Ousmane du dor dina am ne man ko sala yalla taman sero jela mo yita mune parce que gis ngeen ni moy defé Ousmane démarro même bek nal ya jibe a lotam mo mele kito la bi 1980 mune Ousmane ligey gim def suñu xolé ñi nga xamne mo ci taxaw ya jibe kayele mo ne fonctionnaire de meala kalo la kito la abake tiaj fa mune ñi nga xamne sax sen code daf ci taxaw be sen ñu mëna rejé sen code mune du tiaj ken budut may ma tuti man mo waxal ko fofu ki nga borom kër gi ah señ mi ne gis nga borom kër gi dafa amone code ak ben sosé bu nek fi ak borom xaliss mune dafa amone code ak ben gori sosé bu nek ci kanam fi don borom xaliss moko lebon otom moko lebon otom bim ko lebe otom pa bi dugana fu nek munu ko xex mune bim ko lebe otom pa bi dugana fu nek munu ko xex yalla def mu gisse mu dem banjul gisante pa Ousmane mune yalla def mu dem banjul gisante pa Ousmane deglu len bu bax ko ci nopam nako man de dafa am waju ma amel moto bagn mako fay mune wax ko ci nopam nako dafa am waju ma amel auto bagn mako fay
mu topoto yépp ñu hoppa bi mu dem fofu la ko fay lepp lu dilum dépasser ñu fayalé mu né mu topoto lepp fa lañ oyé pa bi mu taxawal pa bi mais lepp lu pa bi defon ñu fay koko dikki ma dégg lu fa la nga dé pa bi ba bis yalla mu né depuis bu mu déggé lool ci la jappé Ousène Dabo ben aduna mo xam fu ñem nak boyram yépp xam nañ waaw mu né boyram ñu xam nañ lool ci mom exactly mbéñ dula la foka mu né momit ci lool la doon ñu ñing ke ba lotam mo leen ne milliala maade am anke a fay itam sim jumaal mune gor gi taxawal na ay nit ñoo xamne xolu sa ban xet lañ nekk because toñen di roi wala bay ni parce que mbiri toñ la bugut mom bugut ñuy neewlo doole ba dikki wala ke neemul toña ka stani motax kepo kuñ toñ da fay gis ne taxawul la nga mo jele a bala history fo la ñam solom mune gis na jigen di wax li ci wari pa bi akobira ke wa adima dun da problem o kon mune dibi bu njabotam nekké ci problem amang ko do soda abi loya jola men na membe lola di mune amuton khalis mo faye loya bi taxawal domam bi pour mu genn ci problème bi bi re Ousène la ko mo faye mune buñ ko waxe affaire Ousène et ko bra ka bi talia ni ci c'est dun ton la ta mune bi moy dem ci Ousène cheikh gana rat yobu akay ngay to moy le fess le bem bulon di wala ko mune ko degana sa tour te man nak suma dom dafa nek ci jafé jafé bari ko dité mulu mbé jola mel na de way awma khalis ma la faye de bari ndé ci c'est do ne so way ganar gi mom ene na la ko mom rek la am Ousène ya no sisé blala kay ngé soora e di wala kess batal mune Ousène ne ko ah ganar gi mayati na la ko way sa kessi dom bi na ci taxaw wolum amé mira ko abé ñim banko ñaton kayani mune parce que jamono joy sa Ousène xératon len na taxaw bay out rewmi alka mola legacy la jibé ala ko ay menke banko e bir lu me banko mo la man sula fenna banko mo mune niki nak jëfam ngay xol jamono gi nga xamné buguton dara ci rewmi adam baroy mune ke gambian ko le fobi janabe sulal gambian kol bul fera ay muné ka silo na ay muné fono ka fogo ngagnen kele bi rewul mem mamira ko mem kele mansala ala kelim fa muné lan la adama war muna wax rewmi né man bala nga xamné bugon na pour ñu fal ma ci rewmi li ak li la def muné lan la adama muna wax ci lu dara si yo da lokum fula do le tali ka carte o fay muné ñaari semaine rek a dess pour ñu sani carte atel musul mel fele jam muné yeen jigen yi xamné yeena tok fi wol meñ ni saté to le mel yalé man tara UDP muné amna ñu nekk ci dekk bi ño xamné neeku UDP du carré al diam wal ñom musul yi muné dem len ngeen waxtana seen morom yi jigen yi ye collège nana ra banko kan muné gisa su jafé ñu ci rew kolé ala haaju ci dé tamé yundi pi dé bay tamé MPP dé bay tamé parti wo parti mune du sét ni ki fi nga far dé ndax fi nga far wala falé nga far wal choono dal su yosi dé du sét ki ni ki bénn bu la ko ko mune ñepp dañu jël lepp bolé ko ci bénn bol diamal ñom mu soli mune waxtaan len ak sel morom jigen soli atelel ka banko fali mune yeen jigen yeen ay wéci réew dé mu soli atelel ka man sakuru mo bondi mune yeen jigen yeen ay gene njit gu bon soli atelel ka man sakendo financier mune jigen yeen ay fal mu gu ba Allah do ko felanti kon nak sen ligay ngi ni al Ousène Dabo man sayande al dimo le Cairo nin tem ah mune jeme na fal Ousène Dabo sen jabot ak seni dom gena ci chono gi nga xamne mom la rew mi jubal so boyram ngal kontom bake mune boyram ngi nay niw yen gerem ibu boy nge kontom mune ibu mu lay gerem ni adje nte nga boyram long mune so gise mo xam boyram ala ta ko la ibu boy mune ganaw yalla de ibu la ibu fana nala ñolong mune diga xamante ak ibu tamin mo le na fay ñokan mune ni talen bolé bala utuma be MPP mune jamono joju mu ngi MPP bal yalo harama ni nali be banko kanu mune waye gisa domi adama ye ñep so len bugge rew pour ka toña de signa kila ba ko leaw pour gis dega ci bena waxtu muy la duy jafé so wayat nande ko brindia mutay yundi ci la patio la ko la mune mota bi mu waxtane ak mom mbiri yundi bi waya kontane anata boy MPP kana mune mbiram rafet lu mbir ci torop tax mu baye MPP ñoo topo ci gol UDP wo na naka kayra baati wala ak bi ndebe sirim boy ram mune lolu neka jamaju reey lolu motax tankam tay bi boy rap bi fanan kon don na kiamano mune mu ngey gërem ci amane mi pa bi alhamdullilah ay ñem banko kanu mune ja alhamdullilah bu gana rew mi ay UDP kanu abe do ko mem fanan na siara saul janga jele te bu gana UDP te ligey mo def siara saul tam gis nañ ko kam ma abake kam men ka alamo ala ya jo ke min ñaar mune li nga xamne lolu nga ci mebet gi ngi ci am beta nga ko def yanal la ko yalla fay laftale boy ram kon mune mu ngi dafa bëgg yeen wa boy ram december karotil lul December buñ nekk ci juromi fami aliya foñen na gelegele mam futa bam bi ko ndel be kana celebrer son mune ngeen waxone suñu gelegele bi aksi nam la aksi wut parce que dañ bëgg ñu celebrer son du carré al carte au fay mune ah mu ngi la ñaané sani len sen carte ay jam mool fra de ñi saté ko nol mel man tara UDP ali neene yena waxtan len ak cene morom yi nga xamé nekk UDP ngeen naante ñom ñu and ak yeen lolu lañ soxla
car Théodore ne veut Ousseyn Dabo man sandi mune nak car sax nak rek may fal Ousseyn Dabo de né Ousseyn Dabo la tisado dum mune so so le tisado Ousseyn Dabo ye don tis ye dom don o bengol kono la mune nga dem fecha ci xewi Ousseyn Dabo e man carte o fay te sani wulo carte MPP la Sidi Ndiaye la officiate mune Sidi Ndiaye MPP sa mo lay tane ah wow so wala ala kana o ko aranga adama baro ko mune nane len won adama baro ni teleli e man sayane teleli man say afanam bolé bu ñun ñola falé way ñun nit ñolay foli wala lafna décembre karoti luul motax nak bu gana décembre ak wéré décembre ci juroomi fani fank tay mo jëwé nga fa boyram ko du war ñuway la mune mom sax muy xol tay nan ah wa boyram mom kañ la ñoy ak ci ñom so ngal konto ngal jay Allah bendul na ñimaala anem fanan e Allah da sama kenno mal yake tabi kamol bendu wala ala baraka sewata baake mune mo neena gërem di len senta ci ndewo gi ngeen defar ak teru gi ngeen ko teru mune contane na torop inshallah parce que fo ñim fanan nga domani beben di lay sadi musulla ah mune ah inshallah mbolo gi tamin dina am lu ndaw lu len jox bu joxo jigen ni ah man sia bari be dal ci bu sabat di ne lay sadi musulla lay sa sa ko fi fama inshallah mune bari wul nak way na ñu ñetti jinné pour ngeen yokane ko ko seen bofa inshallah assalamu alaykum mune mune na gërem di len sa Adama baro wa affaire ci nun la mom yul man la ndaw la te waxna ko fi ma ne na boyram dama fi xam ñu bari ñene bo xana ñom school ñene ay ticialo xamne ma ñoma nekkal nam ñu dekk wa boyram am ma xam mo na tay di mo ñuy suwa ma ngi école affaire ci li xew ci li nga ci rew kenn du ko wax kenn de moy comme nuko waji waxe Ousseyn Dabo ci nawon alerte rek dem na jëni million topi na present bi bu ko jox ay million muy lekk ñu mu bay comme na nga lay du may waye ñu yoon yow kanam inshallah buñ ne wi dabo di ngeen gis lu ëpp li jere ngeen ni ñu ñen rek classé dé lu yokkat señ goro alaaji sété du mitini loya dabo amane du contané bu contané daf la ñok ci mbolo bi mine wi ku waxu di UDP wi UDP ku waxu dabo do féké di wén wi
kon nak ñu wax wi dabo ndax ñu fekke ci wi dabo même ñu ko to doon ala nga do ko ke doon ala fa am men bejal ibu boy padi benten maam wor nga ligey tay nga du I don't know du ga ci bir gaay you know some guys now you know na diamu yé nga diamu yé comme ça politico be ñame ay may até you know ibe yuri pe agenda jamaa so merci mo le encouragement aldi am mo le dro pour mo le yalon ko ñi mo moy ñi je yal ne ko ñi manke suwa pati ñi adra suwa e ko mande ga pati lo mu no mande ga ti ja ñi be mu suwa be mu suwa ok jamu suwa sa tew sa tew mi yalon ko dajal ko da ke me fulani jël tanglu ko da ke me fulo ko da talmu fara yalo o mu sa te balen 1287 vote ok 1,287 votes. That's a lot of votes. I wish all that vote came to UDP. But at the final, I try no let them vote. Majority be na UDP. We make no la nyadi le. All the am special Wilson, my brother. Talk to them. What are the youths? Because youths, this country belongs to the youth. It's very important. Actually, yeah, you know. Inshallah sen parti kay da gumbala ci bañu waaw yeb dina ñew inshallah alay dal je ko sa ko alay thank you very much thank you alay wal fatiou ta wal fatiou Muna dañuy dem.